yow mi seetaan Wilane TV abonneel gaaw te nga activé cloche notification bi mooy tax ngeen mën di jot sunuy vidéo en temps réel Wilane TV la voix des sages. Wilane TV la voix des sages. asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci Wilane TV ñu ngi nii ak tey ki nga xam ne mooy imam Hadji Habib Ndiaye mi nga xam ne moo doon organiser conférence bi nga xam ne at bu jot mu di ko def ci waxtaanu koor di ci laayobeer jullit yi waaye di ci jàngal jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey nag ñu tàmmoon thème bi nga xam ne mooy ñaari way dencante ci l'islam fa tabaarakallaahu ñu doon ko traité ak sunu sëriñ baax bi muy sëriñ Babacar Niang sëriñ bi ñu ngi lay laaj conférence bi lan moo sabab nga taxawal conférence bu mel nii. waaw Hadji Wilane di la jaajëfal yow tamit di la nuyu baax di am kontaante bu baax a baax ci sa sud bi macha allah gis nañ sa taxawaay yow tamit yal na yàlla jàppale kër gi bu baax a baax waaw conférence bi comme ni nga ko waxee bon xam nga nitu diine bu fekkee ni sa waajur bi mu la juree fi mu la war a juree moom itam xencuwul woon lu sunna ak diine jël la yóbbu la ca daara ja pour nga jàng kon boo jàngee ba fa génne itam war nga ci rawatina jàngale maam Cheikh El Hadj Malick boo fa génnee war ngay mën di boyal feneen muy mën di boy ci wàllu lislaam loolu moo tax ñu am intention ñun itam ñuy taxawal bés boo xamante ni bésu taalibe la daara ji la bésu diine la pour que yee doomi aadama yi ndax léegi boo xoolee daanaka jàng nit ñi mën nañu wax ni defutuñ ko wala bokk ñu ngi koy def ci beneen anam waaye bi gën itam nga dajale ay nit comme naka xadis ba waxee ku dajale mbooloo buñ dajewu di waxtaan ci seen sharia wa illaa ñuy waxtaan ci seen mbokk lu dul ne yàlla daf ko fàcce ay malaaka yoo xamante ni ne dañuy ànd ak dal malaaka yi dina ñaanal yéen ma ne fii ak ñu fay jóge kon loolu boo ko déggee muy xadis war nga ko jëfee naka ngay jëfee mooy dajale doomi aadama yi woo leen ci yàlla woo ku mën a ku xam yàlla ku mën a wax ci yàlla ku am xam-xam ku mën a gindi nit ñi mu wax nit ñi lan mooy doomi aadama waaye lan la yàlla waral ci doomi aadama mi lan mooy wareefu doomi aadama kon loolu moo tax ñu am intention ñu nit jàpp suñ bés def ko muy bés boo xamante ni ne ñu ngi koy doxal bés bu nekk ci weeru koor ci ñaareelu semaine bi jël sama rak di ko borom xam-xam di Serigne Mbaye Niang bu Abdou Aziz Niang Dabakh bu Mbos Dabakh ñëpp xam nañ ko ci baayam Cheikh Hadji Abdoul Aziz daanoon kóllëreem doonoon doomam waaye doonoon wéttalikoom ci wàllu di ko jàngal waqaf ci wàllu di ko bindal moo tax doomam ji tey faqaafa bi mu am ci kalaama boo ko déggee xam ne dëgg-dëgg wala baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi idni rabbi. Imaam ba tey di laaj la ndax bis bii jokkoo nga ci ak waa xadara ba muy waa Tiwaawan ndax taalibe bu nekk loo yëngal war naa am ndigal te yaakaar nañ bu ñu juumul am nga ndigalul waa xadara ba ndax gis nañ fi ay kilifa yoo nga xam ne teew nañ tey ku ci mel ni imaam Alhaji Ibrahima Mangane mi nga xam ne njabootu Cheikh Sidi Mouhamadul Mansour la bi mu ñëwee it ku ne gis na ni mu taaralee jataay bi ci dara njër minute li la ñëw waaye yaakaar naa jataay bi soppiku na ndax boole nga ñaari benn xeet jëm ñaari picc mooy def nañ conférence waaye daanaka gàmm nañ léegi bis bi est-ce que Tiwaawan joxe nañ ci ndigal. waaw Hadji Wilane xam nga Tiwaawan ñun lu ñu amul ndigal ci ñoom rek duñ ko ñeme ndax xadara boo fa yaroo amuloo sañ-sañ woote amuloo sañ-sañ jéem a feeñal sa bopp ndax ñoom jéemuñoo feeñal seen bopp yàlla moo leen feeñal xadara ba dafa am nu mu bindoo mën nga fa jaar yàlla dimbalal ca àlliwa waaye looy def lu ne rek dañ ciy diisoo ak ñoom rawatina ñuy ñaanal suñu xalifa bi nekk Aboubacar Mansour ci fulla gi ci fayda gi ku ko sosal wala nga waxal ko lu mu waxul moom am na sañ-sañu saa bu la gisee rek nee na nangam bii lii may taxaw am naa ci ndigal moom gis na sama carte toog naa ci ak moom wax naa ko xaqiqiyan te nii laay waxee ci wax jii may wax dafay jëm foo xamante ci monde bi ñëpp dañ koy dégg bat bii bu tey bi wax naa ci ak Aboubacar Abdoul Aziz ñu di ko sëñ Bay Abdou moom jàngal na ma man Cheikh Mouhamadul Habib bu caatu maam El Hadj Malick moo ma jox salaatul fatiha mooy sama sëriñ moom laa doon bu masaan tëdd ci kaw ma tëdd ci suuf moom laa doon tarbiya ak la ca xew-xew ca te itam macha allah bi mu dëddoo ma am yaqiin ci ñëpp nag ci njabootu maam Cheikh Hadji Malick comme naka Dabakh doon waxee xataa sax xale bi juddu tey sëriñ la ko jàppee njabootu maam El Hadj Malick ñëpp samay sëriñ lañ waaye nag rawatina ku mel ne Aboubacar Abdoul Aziz nga xamante ne lu bon taxawoon ñoom ñëpp taxawoon nañ sama baay waaye rawatina Aboubacar Abdoul Aziz moom la marbu Abdou yabaloon ca bés ba mu ñëw taxawoo ko ak Ahmed Tidiane Tall ba taxawoo ko ci guddi ga ay 2 heures du matin xëy ñëwati waa xadara ba di xëy di ñëw dëj ba noonu la demee woon kon ñun seen ndigal ci li ñuy wéyee sëñ Aboubacar Abdoul Aziz la ma ko wax ci sàkku woon ne ko la ma wax ci annonce bi mooy que yow yaay taxawa bés ba mu reetaan ma ne ko bu ci bàkkaar nekkee maa ngi ci mën a amul xaq
waaye nag kër gi xam nga ni muy doxee su ma amul ngant bugguma wax waaw ni déet comme ni mu koy waxee ci audio boobu kër gi xam nga ni kilifteef la ñuy doxee. est-ce que ñi ngi xaar bis bu toll nii nga impliqué ci jeunesse tidiane bi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi wala sax jeunesse musulman bi lay wax mbooleem ndaw yu musulman yi nga boole leen ci conférence bi ba nga xam ne dootul nekk conférence Habib Ndiaye rek waaye dañ koy yaatal parce que programme la boo nga xam ne gis nañ li fi ball ci xam-xam ak personnalité yi nga xam ne dañ fi teew ci wàllu politique ak ci wàllu diina dafa mel ni jot na nga am beneen cadre gën koo yaatal ba nga xam ne que da nga ci boole ndaw ñi nekk ci parcelle rawatina unité 2 ak unité 1 pour que ñu àndandoo ak yow ci liggéey bi. waaw xaaju Wilane loolu ragal naa ni ñu ngi ciy liggéey parce que diine du propagande yàlla day sob rek am ñooñ def na ci seen xol nuur ñu mën a wuy si boo gisee 3e édition première édition sëñ Mansour bu sama sëriñ doomi alhaji Habib Mouhamadul Habib caatuma alhaji Malick moo teewoon première édition wóor na ñëpp li may wax xëy na tawat moo ko xaw a jàpp ba ci ñu koy ñaanal wér moom itam ak njabootu maam Baye alhaji Habib si yëpp yàlla yokku leen bu baax a baax gis nga conférence bi ni muy demee chaque année mbiru yàlla moo demee noonu nit ñi itam population bi rawatina sénégalais yi dañoo xencoo yàlla dañoo safoo rasulullah ndax fu ñu tàntalee tant yàlla ak yenent bi daf leen di jaral wala fu ñu leen woowee ci wàllu yàlla daf leen di jaral ñu ñëw moo tax nga gis ful bi nga xamante ni gis nga ko ci conférence bi ni mu réussir macha allah gis nga ko ci 3e édition bi te ñaar yi ko wees yi noonu la demee woon kon loolu sant yàlla la di sant itam dawaayir yi fi nekk comme ni ñu leen woowee wuy si nañ di sant waa jumaa ji ma nekkal ak mboolem dawaayir yi daayira yi ku ci nekk def nga ci seen ndimbal def ci sa participation di sant yi bu baax sama benn xarit boo xamante ni moom imprimeur la ñu di ko Ablaye Diop di kenn ci man macha allah moom koo xam day def rek te yàlla tax da bugg sax di feeñ waaye itam fokk nga may ñu sant suñu responsable politique bi nga xamante ni ne ñoo bokk ak ñoom Jolof jiital ci cant gi ngërëm gi rek le ministre Samba Ndiobène Ka toog naa ak moom barki démb macha allah moom it amoon na sañ-sañu ak yéene bëggoon a ñëw ne ma ba ma gisul gàllankoor waaye danaa yónnee waaye yooyu yëpp nag wane ne ñoom it fu seen njaboot nekk muy jolof-jolof itteewoo nañ la ba boo amee bés danañ ci taxaw nañ ca war a taxawee di sant itam ba tey maire bi fi jógee léegi di maire Biram Ba di maire Kambu di sama rak ma jàppale woon ko ci campagne bi bu baax ba dam jàll waaye di sant di gërëm itam di ñaanal ba ku baax nag Alhaaji Alioune Dia député di sëriñ moom ci lu mel nii rek la yëngatu ndax démb rek ba ma demee kër Alhaaji Ousmane ñi ne barki de mi ngi woon marché poisson jolof-jolof ñu fa amoon conférence tey itam li tax ñëwul bii passé mi ngi fi woon def fi jaloo la ba xam ne ñëpp coow nañ ko ba moom it déggoo nañ téléphone barki démb mu amoon yéen ak ñëw waaye xam naa gàllankoor moo ko jàpp ñu nangul ko itam ngantam ci gàllankoor waaye jokkoo nañ ku mat a ñaanal la ku safoo jullit ñi la kuy taxaw ci bési jullit ñi ne moom Alhaaji Dia di Alioune Dia di sant itam di gërëm yi batam Alhaaji Ousmane Niang doo maam surtout maam góor Sané Niang macha allah di sama mag di sama sëriñ di sama kóllëre moom mooy di ko baax ñu di ko ñaanal moom it yàlla jàppale ko bu baax a baax ak njabootam ndax sëñ Mbaye Niang mii doon taxawee conférence bi ci njabootam la kon itam moom it ñu ngi koy sant di sant it waa parcelle unité 1 ba unité 2 ak mboolem fu mbokk nekk taxaw nañ génn nañ te nekk jekk itam jox nañ ñu seen xol ba yëg nañ ko waaye di sant itam di gërëm maire golf bi ñëw na fi yàgg fi jaar ci kër gi ñu saafante mu wàcc fi ay teraanga def fi ay teraanga ñëw ca bâche ba am lu nu mel lu toll juróom-ñeenti programme moo tax mu teel a yeewee ko moom itam ñu ngi koy ñaanal yan bi ko yàlla na oyof ba mën ko continuer ci jàmm ak salaam lii daal xam naa ni ay kaddu la yoo xamante ni ne Wilane yooyu ñu ngi lay sant baax gis nañ sa taxawaay xam nañu nitu daara nga am nga sañ-sañ ak yëg-yëg ci sa nawle mu nit daara yëg nañ loolu baax a baax kon ñu ngi lay ñaan yow site bii nga ubbi yeneen la ci yàlla gën a may ay ndam bi jaahi seen na Muhammad macha allah. li koy sëñ Alhaaji Niang sëñ Ousmane sant rek def na ko ndax moom itam barki dem nañ dese foofa fa lañ kóllërante fa lañ xamnante mu yëngal foofa te moom it chaque année mooy gàmmul Alhaaji Ousmane ca Ngeer ca biir Saalam kon tey wane na ko fii yal na yàlla gën a dëgëral baatam gën ko dimbale sàlli mi itam ngay tudd léegi di njaboot ci kër gi di njabootu buudi di njabootu kër gi ndeysaan nangu te naka xadis ba waxee rek ki gën ci nit ñi daal mooy ki taxaw ci taxawaayu nit ñi dina liggéeyal te noonu la doxalee moom itam ku
baax Oustaz Thiaw itam macha allah moom itam di Cerno Amadou Ly moom itam Cerno Amadou Ly waaw di suñu magu daara di suñu kilifa dëgg la ba ci Baboy ndeysaan ñoom ñëpp rek ba ci Pape Gueye ak mboolem ñi nga xamante ne ay ndongo daara ñu bokk di yëngu ci ndongo daara ñëpp rek taxaw nañ dawaayir yi taxaw nañ ñi nga xamante tuddoon nañ seen i tur ci biir itam du tudd pour am ci ñoom dara waaye dafa am lu ñu seqalu jiitu lii te bés itam fokk nit ñi di ci jàpp muy gën di taaru ndax nit ki dong mënulul boppam dara kon daal li ñuy tëjee suñu wax daal Wilane mooy yenn yàlla may ñu fekkee déwén buñ ko fekkee da ngeen gis ay yeneen i jeexital yoo xamante ni wane na ni jaar ca béréb ba fu dynamo bu mag ba nekk muy Tiwaawan ke Cheikh Hadj Malick boo génnee ambassadeur kër ga nga war a doon njaboot ko ku ci nekk ba ma ca toogee wax laa moom ba ci Maodo si bu doomi xalifa bi daf ko rafetlu joxe ci ndigal ñun ñëpp ndigal laa am ci lii maa ngi leen di sant njabootu maam Cheikh Hadj Malick di xam ne incha allahu fa ma sama baay tegoon ak ñoom laa àndal fii ba baa may wuy ji borom bi subhanahu wa taala dinañ ñaana ñoom ñëpp yal nañ yàgg ñoom bi jaahi rasulullah kon nag mbokk yi mu ngi noonu di leen dox daje rek beneen yoon incha allahu taala déwén ak jàmm sëriñ bi yàlla def nga gën koo man fa tabaarakallaahu yàlla na yàlla barkel di leen jox daje rek beneen yoon incha allahu taala jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah yow mi seetaan Wilane TV aboneel gaaw te nga activé cloche notification bi mooy tax ngeen mën di jot sunuy vidéo en temps réel Wilane TV la voix des sages. Wilane TV la voix des sages.